pays-là, nous l'avons dans notre sang. Nous n'allons pas accepter ay nit continuer benn groupuscule toog ci kaw sénégalais yi di sàcc xaalisu réew mi di ko séddoo nekk ñoom ñëpp des milliardaires alors que le peuple trinque. Le projet qu'on a soulevé bu ñu nangu la ñu seetaanoon ba mu dal Mamadou Dia ñu seetaan ko ba mu dal Lumumba dal Sankara ñu daal di am des mauvais départs yi ñuy topp ba léegi tubaab bi ndax ñu ba liquider ñi mu bëggoon liquider jël ay valem ay préfet am teg leen fii. lu mu leen jaral nañu ko jaral bu dee fi ñu bëgg a jëm fa lañ jëm lu mu leen ko jaral nañu ko jaral. Et notre projet politique, bu soobee yàlla on sera candidat en 2024 et on va gagner en 2024 inchallah. C'est un combat pour l'Afrique. lu mu leen jaral nañu ko jaral bu dee fi ñu bëgg a jëm fa lañ jëm lu mu leen ko jaral nañu ko jaral. Et notre projet politique, c'est un combat pour l'Afrique.